salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah sëñ ñuy wax ñii dañuy seetaan dañ bu ñu fàtte bés cloche bi pour mun a abonné si suñu chaîne waxtaan si xam-xam dina la wax ne adresse bi dafa changé entre temps ñu léegi ñu ngi cité Aliou Sow fële ci Golf Sud suñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek mbirum règle douloureuse. waaw wàllum règle douloureuse liñ ma koy laaj dafa bari loolu lay sax soxna si dafa maa woo dama ci expliqué ba commencé jooy ndax mbir mi bu ko daanee daanaka journée bi dootul mën a dem fenn te loolu mënul si dëkk nag ba ngay gone ba tey dem ba am 20 et quelque ba noppi loolee di la daaneel day dem ba indil la ay jafe-jafe boo nekkoon si liggéey doo mën a xëy wala boo ci nekkee ci si biir liggéey bi doo ko mën a jox àq ak gëdd gi ak àq ak yelleef gi nga xam ne moom la liggéey bi warloo ak yow. te nit ki yaramu doone aadama li may wax saa su nekk ma ne nit ki ni ngay fonke ni tey yor oto rek mbaa mu yor luy daw wala dara portable fonk ko lool nun nga fonk war a fonkee sa yaram parce que yooyu yëpp bu yàqoo mën nga fay ñu réparé ko waaye yaramu doomi aadama moom bu yàqoo amul réparé hôpital la am kon nag donte nag lépp luy dund dana yàqu dana am ay jafe-jafe kon yaramu doomi aadama lenn lu ci am doonu jafe-jafe waaye Sénégal ndeysaan doomi aadama ñun Sénégalais dañoo du ma ne dañoo négligent waaye daf cee bari ñu négligent ñun dañuy dajalay feebar da nga ci gis koo xam ne day ñëw nga faj ko hémorroïde estomac ulcère tension boo xam ne normalu di yéeg a ko wàcc te normalu ba noppi boole ko yaram ba fees dell ak cat ak liggéey yu bon léegi yow da ngay misaal yooyu yëpp ci benn doomi aadama ngay xulle yi feebar yi di daje ñenn ñi boo waxee ñu ne aw ma moyen déedéet alal mooy lan dund a gën dee alal lu ko waay bëri tey ñi fi ëppoon alal tey jii si àdduna boo leen yeewaatoon lu ñu mun lay wax mooy sama alal ji yëpp boo ko bëggee jël ko man mën a dundaat lu mu tolloo juróomi waxtu sax baax na kon alal li muy am njariñ dund ko ëpp njariñ kon yaramu doomi aadama bi lay permettre la ngay dund xam ne lu ci gàllankoor lañ nit ka manqué mu doon nit ku matul kon loolee war na la jaral si kéem kàttan nga jug si ngir wér nit dafay ñëw di waxu estomac boole ko ulcère ma ne ko ñaar laa day waxal bu nekk estomac bu ànd ak ulcère maa ngi koy fajee 70 000 mu nekk fay hésité nanga ma ne ko kii garab gi moom amuma ci kii waaw baax na jox ma ma kii xaw ma fan la demaat xaw ma fay fa 40 000 xaw ma ba tey ba sànq mu ñëwaat fay ma 70 000 yi jël ma ne ko léegi calculer li nga yàq ak temps bi nga perte ak garab gee mën na am mu bàyyi sa yaram bi effet secondaire ndax garab hôpital daf leen jël ba découragé ba mbir mi dem ba jural ko ulcère ndax dafa jóge estomac la jóge dem ba jural ko ulcère mu ne ko léegi da ngay imaginer garab gee li mu la indi problème waaw moo tax léeg-léeg nit nga koy wax dara li may wax gars yi ma ne leen da ngay gis nit di jël benn mbir naan di ko yëkkati sëñ bi dafa seer wala dafa nanga ma ne leen maa gën a yombale ci Sénégal ay mbir gis nga jëf ji nga xam ne nit daf la koo jox nga gis nga wér gu yaram lu ko waaye jiwdee jar na ko dëgg la waaw dama lay misaal tey ki nga xam ne tey ji da nga koy faj mu dem dugg hôpital nangam ak nangam faju fay cee fay ba sonn te mënul am li mu bëgg léegi yow nit kooku lan la mën a waxal ni garab goo xam ne da koy faj fasaar si dafa seer kon wàllum règle douloureuse ki nga xam ne dafay gis mbaax muy metti nit ki nga xam ne tey ci suñu borom dafay gis mbaax muy metti wala bu gisee mbaax rek jamono jooju mbagg yi day diis yaram bi boole ko muy jàpp ci loos bi jëm ci ginnaaw gi yaram bi foofu yëpp diis wala mbagg yii di metti kookee rab moo ko dal kooku dafa amee rab bu bon nag moo koy waral lu bari wala mu jekk saay mbaax mi du normal tayee mu gis ko bu nekkee mbaax mi du normal tay bu ko wala mu gis ko mu teglantoo ba ëpp waxtu bés yi moo xam ne moom la ko am ñoo xam ne fukki fan ñu koy gis xam nga loolu normal kookee kyste daf koy waral fi borom daf koy waral ñaar yooyu bu ñu nekkee ci yow dañuy indi jafe-jafe yooyu moo tax wàllum règle la débat la dégg nga waxtaan la léegi nag bu ko defee nit ki nga xam ne tey jii nii dafay amee problème ci wàllum règle la lépp normal lu ci ba noppi ni mu koy gisee
jaadu yoon mooy daf koy gis ba noppi boolee koog nag jamono jooju day naqari deret naqari xam nga jigéen bu nekkee période boobu day naqari deret du bëgg lu bari waaye nag warul naqari deret yenn yu ëpp yi day naqari deret boole koog ay mbaggam di métti mooy ci épaule yi di métti lool jàpp ginnaaw gi diisal ko lool kookee dafa am rab bu bon sax jamono yi muy gis règle la koy dugg di ko sonal dégg nga am na ñoo xam ne da boole mbagg yu métti ak buum yu métti dégg nga boobaa na xam ne dafa am rab nit ki nga xam ne nag règle douloureuse sonal na ko lool lii dama ko koy digal mu yomb lool te mu mën koo jëfandikoo saa su nekk dégg nga day fexe moom bu ko mënee jël bu mënee wut lii ma koy digal day wut xoos sungu fi xoos moom lay wut ak sungu fi xoos lay wut ak xaar coy ak xay mu jël loolu benn bu nekk teen bi lay wut mu jël loolu baxal ko ci 1 litre ba mu bax mu jël ko di ko naan kaas 8 bu ndékkee bu añee bu reeree bu nekkee keneen ki nga xam ne nag dafay métti nag ba boolee ko nag muy naqari deret boobaa dafay jël xoos moom lay jël sungufu xoos lay jël ak sungufu faraxañ moom lay boole ñaar yooyu ci xase ko ñu bind mooy ki nga xam ne mbagg yi day méttaale ñu bindal ko laxat jàkkum 3 yoon ayatul kursi yu 3 yoon mu jël loolu sangu ci juróom-ñaari fan incha allahu rabbi bu gisatee mbaax du métti ba noppi rab bi dootu ko sonalati bay jàpp mbaggam yi di ko sonal ndaxte bariwaat na ci koo xam ne tey jii day gis règle loolee sonal ko ba yàqal ko loo xam ni tey mënatu la koo misaal nit ki nag tey jii doomi aadama bi dara mën na am ci yaramam moom mu jël ko yóbbu ko fa mu nekkut te ndeysaan dafay mel ni ki dox ba dégg dugg ci tànkam xam nga loolu lu ndaw rek ngay dindi bàyyi ko mu wér léegi nag doomi aadama bi du mën a comprendre ni lu ndaw loolu moo tax mbir mi mënu wér kon képp koo xam ne wàllum règle douloureuse mooy jafe-jafe ne jëfandikoo loolee dana wér jërëjëf tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir mu am solo mbir mu waaw ñu ngi rafetlu tontu yu baax waaye xam naa ne ñii di nga xam ne nii dañuy faral def examen fan yi ñu ngi laaj kiis bi nga émission bi di ñëw nga dugal leen incha allah ñu mun cee kii ndax seen examen bac beeg BFEM bi ak ñi nekk université ñu ngi koy wax ne chaque fois nu ngi leen ñëwalaat bu fexee nu ngi amee kiis bi suñu émission kii waxtaan si xam-xam la ñu nekkoon téléphone bi nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële cité Aliou Sow fële ci Golf Sud di la jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam